من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax mbokk yi tey nag secret bi nga xam ne moom la leen indi bëgg a partage ak yéen mooy secret Khouraysin di secret Khouraysin boo xam ne bu yéeme la ci wàllu kaaraange waaye bu yéeme la ci wàllu muslaay waaye bu yéeme la ci wàllu wërsëg tamit muy secret boo xam ne xëy na mus nañ cee ñëw ci sunu vidéo waaye dañ ciy dikkaat rek ngir gën leen kaa leeral yeneen yoo xam ne xam leen ko ci woon incha allah xanaa bala ñuy gën a sori ci vidéo bi rek dañ koy defate fàttali comme niñ ko daan def ci suñu yeneen vidéo di la wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw tey topp suñuy jotaay bu fekkee ne bokkugoo ci seen bi mooy abonné goo nga abonné te sem vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi ne dugal ci seen bi yëpp day vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ñu defal la seet wala listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allah des na la defal seet gu leer nañ wala listixaar gu leer nañ incha allah rabbi mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a xam lan mooy seen sarax wala ñu bëgg a xam lan mooy seen rawxaan wala ñu bëgg a xam lan mooy seen biddiw ba tey mën nañu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi yooyu yëpp dinañ leen ko leeral ba mu leer incha allah mbokk yi nga xam ne tamit dañu bëgg bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe whatsapp bi am na ay conditions yu ñu ciy bokk incha allah waaw mbokk yi secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind saaru li ilaafi muy saaru Khouraysin baat boo bind da ngay bind samadu yaatal saat gi jël sa tur dugal ci biir boo bindee li ilaafi Khouraysin ilaafihim rihlata shitaa'i was-sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin boo bindee li ilaafi def samadu Khouraysin samadu ilaafihim samadu rihlata samadu shitaa'i samadu was-sayfi samadu falyabudu samadu rabba samadu haazal bayti samadu allazi samadu at'amahum samadu min juu'in samadu wa amanahum samadu min xawfin samadu nga bind ko nii bu fekkee ne da nga ko bëgg comme kaaraange ci sa bopp wala béréb boo xam ne sa béréb la nga bañ ñu sàcc fa boo fi bindee nii na nga fexe ba wut maanaam bant boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci jaagu néew bant boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci jaagu néew jaaw mooy li ñuy teg néew yi nga boole ko ak téere bi def ko téere takk ko ci béréb ba nga xam ne bëgg nga mu aaru boo ko defee incha allah béréb boobu kenn du fa sàcc bu fekkee ne da nga ko bëgg ngir kaaraange ci sa bopp boo ko bindee di mën nga ko def ab téere nga takk ko incha allah rabbi suñ borom dina la defal kaaraange bu baax bu fekkee da nga ko bëgg ci wërsëg dinañ ci dikkaat ak yeneen vidéo maanaam secret bi mën na secret la boo xam ne li mu làmboo ci ay njariñ bari na lool xam naa dinañ ci dikk ci yeneen vidéo gën ko ci yaatal bu mu gën a yaatu di la wax boo abonné kun nga abonné asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot